Asalaamaaleykum donc man la docteur KABA médecin chef district Nioro donc tey dañ fi teewoon pour partager li nga xamante ni mooy situation Covid-19 ci département Nioro donc situation bi jot nañ waxtaan ci li ñu jot a def li ñu tàmbali xeex bi ak léegi ak li ñu jot a am ci situation épidémiologique ci wàllu coronavirus. donc ñi ngi koy tàmbali ci Kër Ayib au mois de mars jot nañ fa former ay forces de défense et de sécurité mettre fa dispositif de lavage des mains. donc bi ñu jugee Kër Ayib ñu dem Porokhane ci magal Porokhane bi jot nañ fa def aussi ay communication ay sensibilisation jot nañ am ay dons aussi ci bonne volonté yi jot nañ am ay ndimbal ci wàllu matériel de protection. donc maa ngi profité di leen remercier di leen jaajëfal ci taxawaay boobu. donc loolu moo ñu permettre tey jii nii ñu xëy na am nañ cas coronavirus mais tey jii nii amuñu tey jii nii fu may wax ak yéen amuñu cas positif coronavirus. donc cas yi ñu jot a am 4 cas la woon donc ñooñu traité nañ leen ba ñu faj leen. donc muy 4 cas muy 2 cas communautaires benn bi Darou Salaam benn bi Sanc Thiamène mooy suñ 2 cas communautaires ci 2 cas communautaires yooyu aussi am nañ 150 contacts ci 150 contacts yooyu 2 ñoo ci ñëw positif. donc mu doon 4 cas positifs au total maanaam 2 cas communautaires ak 2 cas contacts suivis par nos services. donc ce qui fait 4 cas les 4 cas ont été traités faj nañ leen ba ñu wér ñu delloo leen seen kër yi. contact aussi jot nañ leen prélever ñaari yoon donc ñu ñëw négatif donc ñu ne dañoo amuñu benn doomu jàngoro coronavirus ñu delloo leen fu ñu leen jëlee woon maanaam seen kër yi. donc situation épidémiologique noonu la tëddee ci département Nioro. donc di wax ni aussi li nga xamante ni mooy actualité mooy ouverture des classes jot nañ jël ay engagement auprès de l'IEF. engagement benn bi mooy que dañuy former membre comité de veille et d'alerte ñi nekk ci école yi pour ñu mën a utiliser thermoflage parce que thermoflage du ku nekk mën ko utiliser. donc bu ñu leen orienté loolu orientation bi ci commune yi lay am parce que poste de santé bu nekk am na bokk na ci commune wala commune bu nekk am na ay poste de santé. donc école yi membre comité de veille dañuy dajaloo ci communes yi. ICP yi nga xamante ni formé nañ leen déjà fii ci district ñoom aussi à leur tour dañuy former ñi nga xamante ni mooy membre ak comité de veille yi. donc bu ñu jàllee ci formation boobu ñu ne leen bu ngeen amee mooy comité de veille bu ngeen amee ay cas suspect ci école yi ngeen woote wala bu ngeen amee ay situation alarmante ngeen woote maanaam xale bu am fièvre wala enseignant bu am fièvre xale bu am beneen signe yéen amoo leen sañ-sañ ne cas suspect coronavirus la. loolu suñu liggéey la ñun en tant que waa Kër Docteur loolu suñu liggéey la. donc ñoom lu ñu war a def mooy ñu wooñu ne ñu telle situation am na fii ñun ñu jël suñu disposition pour dem saytu situation boobu lu mu doon ndax cas suspect coronavirus la wala leneen la. donc ñun jël nañ engagement boobu jël nañ ñetteel engagement bi aussi que dañuy appuyer IEF mooy éducation ci wàllu matériel de protection. donc loolu jot nañ ko def ay masques ay gants xëy na tuuti na mais bu ñu amee beneen appui beneen dotation ñu continuer di leen appuyer ci wàllu xeex coronavirus bi. donc loolu nag di remercier bu baax suñu autorités yi maa ngi tàmbali remerciement bi ci préfet département bu Nioro parce que am na décision yu ñu jël am na dispositif yu ñu tëral moom moo ñu permettre ñu tëral ko parce que bu ñu jëlee ñun proposition rek la ñuy def moom mooy valider wala invalider suñu proposition te vraiment taxaw nañ bu baax ci côté boobu. yeneen autorités yi aussi desuñu kenn desul population bi kenn desul vraiment ñëpp jàpp nañ ci. donc loolu la ñuy ñaan ñu continuer di ci jàpp kenn ku ci nekk fi nga nekk li nga mën a def nga def ko ci moo xam communication la kenn ku ci nekk boo nekkee ak sa morom nga mën a waxtaan ak moom xelal ko nekk coronavirus lu am na fii te lii ak lii lañ mën a def pour moytu ko. donc loolu moo tënk waxtaan bi fii ci département Nioro. donc préfet ni mu ko waxee léegi yeneen communication aussi dina am
ci arrondissement yi. Donc suba yaakaar naa Paoskoto la, donc mardi dinañ dem Medina Sabax, après Medina Sabax donc Wack Ngouna mooy jël, donc ainsi de suite. Donc pour déjà partager ak askan wi situation coronavirus bi, mais également pour ñu renforcer communication bi. du ñu raté benn moment pour renforcer communication bi. maa ngi jeexal di remercier presse bi. Donc bi ñu tàmbali mbir mi ba léegi presse bi taxaw nañ. D'ailleurs presse bi moo ñu permettre ñu mën a canaliser rumeur bi ñu njëkk a jot mooy que ni dañoo am 3 cas suspect coronavirus. wax ñu sax suspect, dañ ne cas coronavirus. Donc loolu mu doon ay cas contact, boobu amuñu sax cas positif, boobu mu doon ay cas voyageur. Donc presse bi moo ñuy jàppale pour ñu def communication, pour ñu mën a canaliser information boobu. Di leen remercier, di leen sant. Merci beaucoup.